asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëw tey jox leen ay quelques secrets yoo xam ne yàlla da ko def si xaru tabaski kon ngeen profité si ndaxte daanaka ñëw na incha allah yal nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekk ko tatal ko te yàlla defal ñu si tawféex kon dafa am ay secrets yu si nekk am na yu ñu si mën a wax am na si yoo xam ne itam mën nañ koo wax waaye man lépp loo xamante ne nii njëriñ la dina ko si jël moo xam si béjjén yi moo xam si bët yi moo xam si karo gi moo xam si buum gi nga xam ne day dox si wàllu nopp wàllu defar diggante moo xam si jégu xar bi moo xam si nopp xari bi moo xam si wey yi moo xam si seburut bi moo xam si wextaan bi si lépp daal incha allahu rabbi man dinaa ko jël denc ko ba képp koo xam ne itoo nga ko itam dana fexe nu ñuy defee ba dimbalante si même bi si béjjén itam ak bopp bi lu am solo la kon naa leen si jox ay quelques yow mi nga xam ne da ngay faral di am ay jafe-jafe doo xam fan nga jëm ak nu mu mënti demee utal deru xaru tabaski bu baax boo xam ne danga koy teg saa boo amee ay jafe-jafe wala bu la neex sax dee si julli waxtu yëpp ndaxte dagan na parfois boo amee ay jafe-jafe julli si ñaari rakk nga toog si der bi ñaan si sa bépp soxla beneen ba itam boo mënee am si béjjéen xar bi ñu bëri dañ ko daan jël di si am ay aay yu ñu si def mais ñu si bëri tey boo leen ko waxee duñ ko mën a def waaye béjjén bi da nga jël ko di ko denc say bagage baax na di ko def sa nekk baax na di ko suul sa kër baax na bu mu xaru tabaski bi tey jii nii yow mi nga xam ne da ngaa bëgg sa njaboot jub xar mi balaa ñu koy rey fi ñu ko yeewu da ngay ñëw dagg xar bu ma xar bi boo ko daggee nag bi ànd ak xar bi da nga koy bàyyi mu ànd ak xar bi mais bi des da nga koy jël nga def ko ay daggit takkal ko say doom wala yow mi nga xam ne yow mag nga takk ko ndaxte day tax nga fegu day tax nga jub day tax itam dalay aar sàmm la beneen bi itam ñi nga xam ne dañuy bëgg si wàllu ubbeekaay da nga jël seburut xar bi nga weer ko ba mu wow boole ko ak sungufu timin ak bos-bosoor di ko suuru suba ak ngoon yow mi bëgg kaaraange utal si seburut bi tam ba tey nga boole ko ak sungufu xay seburut bi sungufu xay nga koy boole bii yoon su ko defee moom pour kaaraange la balaa ngay tëdd nga di si suuru yow ak sa njaboot yëpp. beneen bi itam soo mënee ut waxtaan bi nga def ko sa loxo forate ko sa loxo forate ko sa tànk kaaraange la dana la dimbale dana la aar dana la sàmm. beneen bi itam su fekkee ne mën nga wut si weewu xar bi da nga koy jël nga daggate leen moom tam nga di si suuru moom tam lu am solo la ñi bëgg bayre itam mën nañoo ut geresu xar bi ut zafran ma parfum bi ñuy wax zafran ngay ut boole ko ak geresu xar bi dégg nga def ko si ndox di ko sangoo juróom-ñaari fan maanaam yi ñu ci mën a joxe bari na ba nga xamante ni waxee da leen si jox yi nga xam ne ñoo si gën a ëpp solo te nit ñi di ko faral di soxla dégg ngeen wàllu kiis da si dox dégg nga kon loolu ngeen bàyyi ko xel xam naa ni incha allahu rabbi dañuy yem fii rek mais ñun danañ si dajale lépp loo xam ne mi ngi si xar bi danañ ko dajale ba bu mbir yi paasee képp koo xam ne ittiwoon na ko ak façon soxla bu ne da koy faj su ko defee incha allah rabbi ngeen déggee ko noonu xam naa dañuy yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.